Mais Voilà. Fadam boy job fum jëm Job 2. man dal man damay sétan rek nit ñi nan job 2 job 2 xam nga man xalé yi duma leen sétan mais xalé bi phénomène la dé machallah romono phénomène dina dafa duy estad bi bam fess del xalé bi day barki sayyidina mohammed yalla ko sama téléphone bi may live la yer vidéo mais champion le internet lamb le hmm mais nak il faut gaiter bu baakha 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 ba ba bagn ko télu duggal ci combat yu magi ni bayiko mu mbappé mu mbappat mais suñu gisé na xala bi ci yenn champion yi la rek man nañ ko sarax yi ñu ko saraxé nañ ko bayyi mu top carrière am bu amé comme genre ñom homage yoy entraîneur yu baax yoy nono peut-être dina mëna problème du problème entraîneur gis nga li ma lay wax ni deglu ko bu baax lamb kenn mënta daan ñëpp lamb kenn mënta bërek ñëpp lamb mënta bërek ñëpp da ngay ñëw am benn yoon boo jaar mu jaral la nga ñëw réussir ko lekk li ngay lekk ci lamb am li ngay am ci lamb am sa yoonu bopp boo defeeni combat de risque yooyu day fekk ne yow mii am nga bunt boo mën a jaar bu lamb tey ji taral na la wala lamb taxawu ñu la nenn man sànq bi may ñëw maa ngi déglu yenn émission yi maa ngi dégg ñu ngi jël Diop de di ko booleeg yenn adversaire yoo xam ne ni ma damay tiit loolu moom dafa teel moom buñ yàq carrière am dégg li ma la wax am na combat yoo xam ne bu ko jëlee lambam day yàqu de buñ ko jëlee yenn combat nañ ko bàyyi mu mbapat na mbapat booy ndaw yi di ndagar yi ci lamb ji yëpp na leen jël defal leen bagage bu paree rampé mais buñ ko tëbal noonu maa ngi dégg ñu ne Arafat am na leen lu mu tal Arafat mënoo am combat guy yi ba pare di tal ay Diop de déedéet Arafat mënoo di ba pare di tal Diop de vraiment loolu sax nekkugul combat actuellement nii mais daal l'essentiel daal xale bi la bu am avenir la xale bu am gëm-gëm la xale boo xam ne nii lamb da koo yaakaar loolu mooy wax Diop de di jël combat projet Diop de mooy Diop de nan lañuy def ba mu nekk professionnel na jëm voyage tuuti ñu jël combat waaw surtout loolu man xam nga rek duma gaaw wax quoi waaw duma gaaw wax mais daal bu may tut gaay nañ ko saraxe de ñu koy def am na ko bàyyi xam ne bu ñu si duggalee day ko dakoy koy day ñàkk day daal na xool combat bu baax bu ñu jël na xool bu baax na defar maanaam daal su ma déggee li nga bëgg a wax daal mooy na defar palmarès am quoi voilà xam nga tey jii atteen xam nga tey jii Modlo bi bikay mee nag kii yaa arrêté loo Modlo kan mooy arrêté Modlo boobu Modlo ñaata victoire la am waaw 14 victoire fan lañ jaarale Modlo yii fu tar sax fu ne la daan dem Thiès ak fépp la dem bëri ji boobu Dakar bëri na fi ay combat yoo xam ne nii bu Modlo bëri kii da ngay xam ne kii lay bëreel bu Modlo bëri kii da ngay xam ne kee lay bëreel bi mu bëree kii lay bëreel bi mu jëlee ballegee freiné ko daa tourné waat jël ñi daan ballegee de freiné leen waaw muy Issa Pouy ak Baye Ndiol Issa Pouy ëmb Seen daana Modlo dana daan mais li sansel li am solo ba am solo mooy booy bi buñ ko accéléré maa ngi waay yëmbali instant yi ni nag dara sawu leen bu ñu xoolee affaire de fans la ñuy wax quoi ñoom duñ xool affaire de palmarès duñ xool dañuy xool ne rek xale bi am na fit am na kàttanu ndaw lu mu jàkkaarloo rek war na ko mën a kii te dañoo war a defar carrière xale bi
te pour carrière xale bi ñu defar ko mooy encadrement bi defaraat encadrement am ba mu gën a dëgër parce que comme xale bi espoiru lamb la fi ñoom mudulo tolloon Ball Gay tolloon fa Sita toll fa Bathie Seras toll fa Zos tolloon fa tey foofu la xale bi toll actuellement nii ci mbooloo ndax tey ni mu yëg tey ci stade bi ni mu dugal tey ci stade bi yombul mbër dugal ko ci stade bi ndax bari na mbër yu mag yoo xam ne ñi ñu fiy lappi ñu leen di tëggal combat chaque saa buñ daanee wala buñ daanoo ñu jëndal ñu tëggal leen combat li xale bi duy ci stade bi mënuñu koo duy kon nag booy bi faaw ñu defaraat encadrement am gën a yokkaat boole koog ay technicien mu gën a defaraat entraînement am gën a entraîné ndaxte mbëru kaamil la ah waaw xam nga booy en général dañuy am benn sens bi ñuy am mooy job de am na encadrement am nañu ko yore am na ay nitam yoo xam ne nii duñu ngaaka xam nañu làmb mais mbër dama lay yox benn exemple mbër dinañ la booleeg adversaire boo xam ne nii yaa ko mën yaa ko pour doole mais pour nga daan ko day jafe léela ñu bool laag koo xam ne nii moo la mën moo la palmarès mais pour nga daan ko day yomb dëgg la ak ay code la yu nekk ci làmb ay code dëgg la mais l'essentiel mais dama am benn combat bu ma lay laaj yow noo ko gisee di bége ñiy seetaan live bi yëpp fadam dama am lu ma metti tey mooy lan mooy affaire traître yi nga ma def affaire workat yi nga ma def wor ma fadam làmb ji dafa am mbër buy tuus nga ñëw ne ma mbër mii su ma ko indi woon tey tuus gu bari gii du ko tuus làmb ji jeex ma lay wër pour nga décortiquer ma lu tax nga wax loolu fadam nga daw lu tax nga daw non si tëb ngor moom tey daa teel a daanu waaw moo tax lan moo tax nag nga daw si fadam munoo ma wax li nga may wax ba pare man ma taxaw fekkee nga wax ma li nga may wax ba pare si tëb ngor daanu ma lay wër nga daw génn stade bi foo dem gis nga Fernando waaw job de dafa ñëw ma wër stade bi xool ko dem ci mikaayu si tëbu ngor xool ko ñëwaat ci mikaayu job de xool ko ne Fernand ne jiili mii ne ko kee di tuus na lee di si tëbu ngor daal di feccam yi te jéem a liggénti làmbam ji jiili ne ma lu tax ma ne ko kee ne ma ne ko waaw ma ne ko nekkul ci làmb bi làmb jaa ngi ci kii ndax làmb day tollu foo xam ne nii boo koy liggénti yaa ngi koy liggénti bu jant bi di soow mu ñëw boo ci boo déggee gaay naan jant bi lang na looloo tax mais fadam fadam man dafa am lu ma seetlu tey ci làmb ji muy dafa am ñaari mbër yu doon bëre ku ci nekk am lu mu indi man si tëbu ngor tey li ma gis mooy làmb ji yëpp dafa concentré wu ci mystique si tëbu ngor bëri si wu doon daa lijjënt si woon tey waaw kay làmb ji yëpp daf ko concentré wu ci mystique te alors que job de dafa liggéey ci combat bi sàcc si tëbu ngor ci doole ñëw am lu muy war a prouver ci làmb ji ñëw wan sénégalais yëpp ni supporter yi ma fi indi mbooloo mi lu muy bëri tey laa leen wan man maay kan tey job de dafa ñëwoon pour confirmer pour wane ni man maay kan gis nga bi mu daanee li mu njëkk a wax mooy maa ngi ñaan yàlla ñu jox ma fi mbër bu mag kon moom xam na ni ba tey ñi muy am dafa gëm ni duñu ay adversaire moom loolu la wax si tëbu ngor ak job de combat bi bi mu defee deux jours waaw xëccoo bu métti moo ci amoon mais samedi ci fajar bi samedi ci dimanche ci fajar bi ci la affaire yi lijjantiku ci benn côté mais soo gisee en général si tëbu ngor yéex a dugg si ci làmb ji loolu mooy en général mooy mbër miy lijjanti bi mu ñëwee luy tëkkal rek lay def mais en général làmb bu tollee foofu noonu boo ñëwee mbër mu ndaw ñu jekku la ci làmb boo ñëwee doo nekk di def yooyu da ngay ñëw bul xoola ëmma seen bi muy lijjanti làmb contre sa thiès ëmma seen ba léegi gàllaajam dugalu ko ci digg géew bi
da ñew rek appel te kërëm dal di tous direct ta kess ji di ko ci geew bi ëma sen di wër rek di am lu muy ligënti bimu jotté ci lim soxla won da ñew dal sa kess facilement ñew dem ñibi mais tay fa dafa am luma sétlu moy man dama nek kër cité bu ngor ba 15h54 cité bu ngor gennagul kër gi préparé wu pour dem mom am kuma fa laaj ne ko ah deg na ni boy job de ba muy dugg ci stade telna telna dugg stade wa cité bu ngor ne boy job dafa jekul motax mu téla dem stade mané det sama xel dem ci modlo bi muy beurek am sen modlo telna dem stade am sen dem na julli ju juma ba ñew fekk stade modlo lamb joju lamb ju balé lamb joju ji man ma lay wax namu démé ñewal fadam alaaji sappali ñewal modlo day beurek am sen dem ba job kërok modlo ñaari ci mikay la def ñaar ñaari ci mikay ben bi mu ko def ci prado bu wex ba waaw tay sappali buntu demba job bo liko porte centrale bi nga xamne moy porte verte bi ci souf ci wala deug la modlo lay deug la modlo ñew na demba job ba lambam jeex demba job côté droite la don tek ci mikay deug la lay deug la lay deug la ci koñ ba nele wallahi wallahi alay sappale moy fatawatine genné won contre balle gay dal tarxis daanu lay wallahi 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 sappale wallahi wallahi sappale fofu la ko genné won deug la ndax demba job moy tarixu lamb aha modlo dañu teug combat ak ëmm sen lamb gi tombe ak aljuma nek février aha kéro bi may départ demba job ma nga am kuma andal munuma tuddu turum bi ñi ñew ba tolok castor ñu dégg CDFM Aladji Papa Dieng annoncé né ëmm sen dafa julli ji won aljuma waaw cëdd bi ma andalon dafa né ma ëmm sen daru na dëgg la dafa julli ji aljuma jour bobu wa cëdd bi né ma ëmm sen daru na manako lu tax fay koñ di julé won pikin waaw manako lu tax ëmm sen daru na munema mbeur deug bu tollé ci bi yenn bi mais beure ginn ju melni modlo buñ né 11h ci suba jotna warato and ak lu mëna and ak ñap ci alaaji sappali deug la dé bo sétlo yikini kërëm mi ci gati rek balla gay numéro 2 ties wax nako dé néna julli ci yoon bi la ma fekk te bima te mënu ñoo julli loolu bokku na ci liko gëna metti ci signature bi waaw nga wax ma job 2 lan nga gis ci mom ak ëlëgu job 2 ci lam ak tay ban xarañta la woné ndax man dafa am luma jaaxal fa dem lima jaaxal la bëgg tay nga dimbali ma ci moy job 2 dafa létok cité bu ngor job 2 tek pied droite cité bu ngor tek pied droite ñu léwto tout job 2 té ci loxo droite cité bu ngor ba paré diko door ay coup yoy mu koy door ak fim té ci loxo bi te cité bu ngor mënul fippu man lool la bëgg nga décortiquer mako Aladji Sappali dama lay won sortie bima ci def avant ci suma ju début waaw Fait Japon,
bu xex te jappo jëm ci bu bis bu fi xexé te jappo ci jëm ci bu ko sobo dara dam te bu ngot ko bis bu fi xexé bu jub di dik la japp mais bu su ko jëru ci bu ko rek fam fam ko combat bi jub dafa nek ben xalé bo xone ni phénomène la ci lamb sank rek ma ngoy wax ak sa wayji lu ngul de ma ngoy wax ak lu ngul Fernando gaay lañ tej micro yi lañ tej micro yi gaay sen job de nañu xamné avenirou lamb la waye bu ko ay sfm saraxé boy bi amna possibilité ak beure ku nek mais musta beure combat bu yomb buñu saraxé boy bi nañ ko téy ñu xol fan la boy bi di jëm man dama japp né job de position légui ni ci lamb suñu tollu ni du jël combat warta jël combat ni non lu wara def dafa wara arrière gis nga nit ki di nga beure di daan ta am lu beuri lo manki ci lamb deug la liñu wara def moy nañ jël xalé bi yobbu ko Dubai wala Maroc wala Espagne mu dem entraîner ji xelam xawa dal touti dama xol xalé bi baye gaay daanante ndax gaay jëlante nañu te dañu wara beure ta ay adversaire mu ngi ci biir rayam ci ko deg zero ala tafale ay adversaire ñu ngi ci dañu am combat ay adversaire potentielam ñu ngi ci biir ñu ngi ci biir deug la il faut mu xamne ñi mu wara beurel mom ñu dañu am combat carrément te mom li mu wara def moy bu fekke ne sfm nelawul moy dañu wara arrière bayyi boy bi mu souffler touti légi bu adversaire mi soufflé touti mom mu soufflé fekk mu dem tok Maroc ben 1 mois wala mu dem ben Dubai 1 mois entraîner ji combat ñu xol promoteur bi ko teggone di Fallou Ndiaye xol ko benen adversaire bu bokut ak bu amone mais nak fadam job de amateur yi néna ñing koy jox ñep daf leena sacc doole de no saccu leen doole xam nga lu leen rawé daf leena gëna nekk ci lamb ah deug la deug la lamb ji rek xam nga fim dekké la ak ñiko wër duñ ay ngaaka ci lamb dédé mok la leen nga dekk ko xam nga né amable de mo nek ci ginaaw jub de gis na mu sal ti setam la wax ni barki sayyidina muhammad ta amal na ñeneen ñu gëna nek amable de dem ñuma gi ci ginaaw boy bi ñi nek ci ginaawam te neubutu mo bu fuf ñu feñ ginaaw bu yaatu loyer de ginaaw bi fam doole motax nak boy bi man de suma mon conseil ci mom boy beure na daan mu ngi yalla ak koy dimbal mu ngi tegg lay victoiream combat bi daan nako na arrière touti lire lamb lamb dañ koy lire amna adversaire am bo xane ni ma jox la ben adversaire rek bo xane ni tay ji combat bo xane ni leen nga gis ko ñewal ma wax la ñu clair ak comme len wax ñewal yow rek lay deg man deg na talfa waaw deg na morkankang waaw deg na lis ñago ak mbacke fay mais nak lay wax la job de mu jël mbacke fay gay mbacke fay bu ko jël de man damay ñew non job de mënul bërek talfa ndax talfa da ko raw ci lamb ma wax la len mënul bërek morkankang da ko raw fim toll ni job de fim toll ni man lima don wax moy bi gaay ne morkankang supporter mi ne morkankang dama ne la ni hey ñu amal morkankang da raw mor job de job de pour mu beure morkankang faaw mu def li morkankang def wala mu am ñum beurel job de nak dafa am beur pour man warul meuna bañ job de mo raw dafa am beur guddi wa mais dafa am beur nak passation la parce que lis ndiago dafa beurek dafa am beur daan ko te job de pour mu percer
famu break ta fa am beur ta fa sa num tudde de ada fa da break ta fa am beur dan ta fa am beur mor kankang mi ñuy wax barki dem da break ta fa am beur dan ta fa am beur ta fa am beur ñu bare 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 ñi yek ci kaw ci mom lañ jaar job de ta fa am beur man japp na ni lamb ju jaadu la da fa am ben combat bo xere ni xawna ki tarna ne adversaire wu job de mën na fa genn muy kanakan Aladji Sampale moy na xaar ba la fay jallu digënté ciatu daawu faal ak ki nga xalé ni moy Pam Ndoy fofu ku daan lay jël wala ku daan ah yaay wax de ba so non de dama la pose question ku daan wala ku daan fa la job de ji jëm lu kay ngay wax comme ba wax la ci lu doy war ak ay job ay fofu pourtant xam nga est ce xam nga len fofu kum fa am combat capital la ki daalo ki daal yepp kum ci am combat rayet la motax man len job de ambition ci lamb bu di tollu du job de combat na job de dem entraîner ji la waaw ta xamne amna ay bis waaw deug la non fa dam deug la non deug la deug la du jël combat moy li problème moy boy bi tayam ko yobu ci niveau bo xare ni mom jëmam agul fofu dedet dedet ko boy bi xolal bu amé encadrement bu solide dina am xaliss dina bëri combat yu neex ta dina xam fu koy jaarale deug la mais nak li problème révélation yi gis nga lamox la leen ci lamb ara face rek ci lamb waw lis ñago rek ci lamb deug la Talfa day defat examen pokala balde rëcc na or kankan rëcc na Jackson rëcc na ñooñu mëna tuddal nonu mën naa ke tuddaat ñeneen sax mais ñooñu ñëpp kenn waru cee bërig sa morom bu fekkee ne am nañ encadrement ku ci nekk da nga war a dem xooli ki la gën a supérieur ci lamb nga bërëjeeg moom xoolal mooy da ngay dégg fan yi amateur yi naan Franc Ali Seye numéro 2